Barthélémy tooy Diaz yaa ñàkk jom dëgg fenkat bi da nga fen ba am mythomanie feebaru fen te yëgagoo ko damal nga faju ji nga def bilan nga xool bu fekkee Abbas ngay xaar mu tontu la Abbas du la musa tontu waaw Abbas instant mi ngi Medina di wax ci programme Sénégal 2050 ak incha allah rabbi buñ jëlee majorité assemblée nationale nan la ñuy jubbantee Sénégal liggéey ko ba mu développé Abbas démb seen jëf yu ñaaw bon salte yi ngeen jëf yónni ay samba booy jox leen ay gànnaay ak ay wéccit ñu ñëw di songu ay innocent ba gaañ leen ay gaañ yu metti loolu moo xon naqadi ba ci kanamu yàlla moo tax bi muy wax mu waxee émotion waaw Sénégal askan bi ñëpp comprendre nañ ko waaw mais xam nga ni sax yow Abbas la gën a doon jàmbar gën la doon góor yàlla fuuf yow sax xam nga loolu waaw Abbas garmi la gor la nit ku baax la waaw après reconnaissant du musa trahir le président Ousmane Sonko incha allah rabbi waaw dallu Abbas sax yow moo la gën yow traître bi waaw dallu Abbas moo sax gën sa baay Jean Paul man la sumuwaay yi nee naa la ñun gaan saa waay xoola ay booy Dakar nañ 1000% ay sëtu Jal Diop direct très digne petit fils ba pare reconnu waaw kañ macha allah bu ñu tax a wax nag saa waa ji 200 éléments yi nga jël 150 éléments yi ngay waaj a yóbbu Tamba lépp pour fitna xam nañ lépp nu mu demee saa waa ji éléments yi laay waxal doo leen ay ngaaxa Barthélémy Diaz xaalis bi mu leen di jox seen xaalis la daf ko sàcc waaw bu mu leen mës a sant ay violence ngeen di ko def jël leen xaalis bi ngeen encaissé seen xaalis la ngeen lekk ko mu lew leen doomu waaw Barthélémy Diaz bi saawaay xoola moo leen gën a xam li koy xaar moo tax saawaay mu jëfru nii gaan di day si laax bi waaw xam na ni gaan bu ñu criminaliser détournement deniers publics incha allah rabbi ba justice wooxo si kaso bi lay deewee barki alxuraanul karim man du ma waxantu waaw Barthélémy Diaz gaan tekkeetul dara si ñum réew ñebe bu nëb la moo tax mu daw làqu si ay Amadou Ba xaw ma ay coalition xaw ma takku wàllu xaw ma les politiciens là ñoom ñëpp ay criminel lañ tamit nga foog ni di nga am dara bala 17 incha allah rabbi lépp dina leer naññ saa waay waaw Abbas na la duma yu metti fëpp incha allah rabbi si biir Ndakaaru ba si biir Mermoz Sacré-Cœur Sonko moom sa baay la Sonko sa baay la waaw yow yàgg nga ko way Sonko sa baay la waaw Sonko moom waxuma la sax ndulli gaan saawaay da lay futti taatu neen yaramu neen saawaay di la diri Sénégal incha allah rabbi waaw yow xamoo sa bopp incha allah rabbi lépp ngi suñu kanam man la sumuwaa ji laa mi ñu askan wi noonu naa fekk yi fii ju di puuda Barthélémy Diaz laay sàngara da nga jeunesse sénégalaise la tuddee laay sàngara waay tos